Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc si war nañ leen joxaat leen seen wàccuwaay baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une deuxième vidéo. Donc di wax ci application yi nga xamante ni wala boog site yi nga xamante ni dañ fay vérifier lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie wala nga ut boo bëggee ay information par rapport ak benn crypto monnaie si site yooyu ngay dem directement pour mën ko am. Donc de keroog waxoon nañ ci benn application ba tudd CoinGecko, tey dañu wax beneen bi nga xamante ni mooy suñu deuxième vidéo ci série boobu noonu. Donc tey dañuy wax ci li nga xamante ni mooy Coin Market Cap. Donc voilà, donc tey ci application bi la ñuy wax comme niñ ko waxee woon ci li nga xamante ni mooy ci CoinGecko, tey application bi aussi la ñuy andi application Coin Market Cap. Donc voilà, ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doo ko dal ci vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la, abonneel, activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. Donc boo yoree Android ka nga yoree iPhone, donc li ngay c'est la même chose, da ngay dem ci Play Store ba nga dem ci Apple Store bi nga dem ci kaw fa ñuy rechercher ay application nga bind Coin Market Cap moo nekk nii Coin Market Cap première lien bi nekk ci kaw boo bindee Coin Market Cap rek waaw boo bindee Coin Market voilà Coin Market rek boo ko bindee gisoo premier lien Coin Market Cap crypto tracker foofu ngay dugg. Donc boo fa duggee mooy première application bi ñëw ci kaw muy bu bële bi tamit am genre M bi ñu def benn rond boobu mooy application bi nga xamante ni mooy Coin Market Cap da nga koy télécharger boo ko télécharger ba pare nga def ouvrir. Donc voilà ñu def ouvrir donc boo defee ouvrir directement fi la lay andi mooy li nga xamante ni mooy interface li nga xamante ni mooy Coin Market Cap interface bi la lay andi. Donc interface bi mooy interface bi nga xamante ni fa lañ lay wan lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie. ñu classé ko par capitalisation boursière capitalisation boursière nag naa si ñëw ci vidéo bi gën a yaatu mais actuellement jàppale ne capitalisation boursière mooy dangay jël crypto monnaie bi li muy jar crypto monnaie bi nga bëgg a vérifier ngay xool crypto monnaie bi li muy jar actuellement nga multiplier ko par nombre de crypto monnaie yi nga xam ne ñoo nekk en circulation. Voilà loolu mooy capitalisation boursière. Donc buñ ko classé par capitalisation boursière bi jël première mooy li nga xamante ni mooy le bitcoin. Donc le bitcoin mooy première bi nga xamante ni moo ëppale capitalisation boursière. Donc moom prix actuellement mu ngi jël $61,772,26. Donc tey yéeg na de 1,20%. Voilà capitalisation du marché mu ngi nekk 1,22 trillion de dollars. Donc voilà après ETH moo si topp, voilà après USDT, après BNB Solana, USDC, après Ton, après ADA, Cardano, après Avax, Tron, Shiba aussi moom it day performer moom it ay Link. Donc voilà y a beaucoup de crypto yoo xamante ni ñu ngi fii c'est les top 100 yi nga xam ñoo gën a performer ci marché bi. Voilà boo jógee foofu am na boo paree nga dem fi ñu bind liste boobu liste de suivi foofu noonu boo il faut nga ubbi compte carrément pour mën a topp comme ni ñu ko waxoon ci Coin Market Cap ci CoinGecko dimanche. Fii tamit c'est la même chose boo ubbee compte ci nga mën a mettre en favori yenn crypto monnaie pour leen topp pour di xool seen performance pour si bëggee investir. Voilà boo paree nga dem vue d'ensemble des crypto monnaie fii lañ lay jox toutes les informations yi nga xamante ni dafa jëm ci yenn crypto monnaie. Donc voilà dinaa si ñëw mu gën a leer. Voilà beneen bi mooy NFT. Donc aussi fii tous les NFT yi nga xamante ñoo nekk li nga en circulation wala yooyu dañ ko andi fii donc lépp loo bëgg nga xam ci NFT boo ñëwee fii dañ ko xam. Ensuite li stop mooy les plateformes d'échange aussi. Doo jógee da ngay dem des plateformes d'échange par rapport ak li nga xamante ni mooy non de plateforme d'échange ensuite boo demee au comptant bi nga xamante ni moom it aussi c'est classé par capitalisation boursière. Binance moo jiitu, Coinbase, OKX, Bybit jëm voilà ça dépend ci classement bi quoi si journée bi aussi. Beneen après boo jógee compte au comptant nga mun ngaa dem produit dérivé donc produit dérivé aussi. Classement boobu la Binance, Bybit, OKX voilà ba ni muy jeexee. Aussi il y a des informations par rapport au DEX à la finance décentralisation. Donc les applications les dApps bis njëkk moo ko ñu naan Uniswap V3 ensuite Sun Future V3 Raydium Kin Protocol DYDX V4. Donc voilà dans toutes les informations yi nga xamante ni ñoo ngi fi. boo paree nga dem sur les chaînes sur les blockchains donc bi si njëkk mooy Ethereum ak 639 projets donc Ethereum 639 projets donc waaye que ni
bit crypto monnaie nekkul loo xam te ni lu ndaw la. Ethereum rek blockchain Ethereum tënk na 639 projets ba nga ko créé ba léegi de 2012 à léegi 639 projets beneen bi Tron ak 15 projets Solana bu mujjee judd rek am na 76 projets Binance Smart Chain aussi moom bu mujjee judd am na 435 projets Arbitrum One am na 318 projets Avalanche 212 projets Polygon 317 projets voilà vous voyez que il y a beaucoup de monde boo xam ne ñoo tourné aux alentours des crypto-monnaies donc ne soyez pas en retard donc faites vos recherches et investissez sur les crypto-monnaies donc mais avant d'investir il faudra faire beaucoup de vérification il faut faire très attention parce que y a beaucoup d'arnaques yi nga xam dañoo nekk ci monde crypto-monnaie mën naan sax fépp am arnaque mais fii moom peut-être boo ci xamul dara rek bul dugal sa xaalis def leen seen vérification ba xam ci lu leer ngeen doog dugal seen xaalis voilà ba pare am na y a les catégories aussi comme ni mu ko amee ci CoinGecko y a les catégories sur le métaverse sur le gaming donc tous les catégories yi nga xam te ni ñoo nekk ci monde crypto-monnaie di nga ko fekk donc voilà yaa xam li ngay chercher boo ñëwee di nga ko fekk donc bu ñu jógee noonu ci kaw dañuy ñëw ci suuf fi ñu bind marché nii ensuite actualité boo demee actualité tu auras toutes les informations par rapport ak le monde des crypto-monnaies y a les actualités voilà y a aussi des vidéos explicatives yi nga xam te ni ñoo jëm ci monde crypto-monnaie yoo xam te kii moo koy proposé yi nga xam te ni mooy CoinMarketCap moo koy proposé le plus souvent beneen bi mooy les coins les plus populaires di nga ko fekk fii li nga xam te ni mooy CoinMarketCap voilà les plus populaires boo demee performance les plus basses boo demee di nga ko fekk fii ñi nga xam ne ñoo gën a daanu di nga ko fekk fii la tendance aussi di nga ko fekk fii tendance des crypto-monnaies di nga ko fekk fii ak plutôt kii AMC yéeg na de 209%. voilà ci war a am na aussi loo xam ne c'est très important mooy boo bëggee gis benn crypto-monnaie yi nga xam te ni fa nga mën a lekkee xaalis le plus souvent mooy les crypto-monnaies yi nga xam ne c'est récemment ajouté donc yu mujjee génn presque da nga koy am fi nga xam te ni mooy application CoinGecko ni nga ko am tamit aussi fi nga xam te mooy application CoinMarketCap donc yi mujjee génn gisoo bii nii sur les 24 heures yéeg na de 0,33% FTR moo capitalisation mu ngi nekk 2686e position si capitalisation boursière mais fii nag faudra faire très attention parce que y a beaucoup d'arnaques par rapport ak fii nii crypto-monnaie yi doo génn donc faudra faire très attention voilà donc y a Togo c'est pas quoi y a beaucoup y a Stop y a voilà y a beaucoup de crypto-monnaies yi nga xamante ni day génn y a des tokens yoo xam day génn donc voilà mën naa ne fi ngay mën a amee première position première vue fi nga koy mën a amee fi ngay njëkk a amee li nga xam te mooy les crypto-monnaies yi nga xam dañuy doo ko génn dañuy doo ko listé wu donc di nga ko mën a amee fii voilà donc c'était tout hein je crois que non attendez un peu on va sur voilà beneen stop mooy ñu dem fi ñu bind recherche pour xool yenn détails yi si yenn crypto-monnaies yi par exemple ñu dugg Solana voilà Solana boo demee Solana da ngay gis prix Solana mu ngi jar $148,000 donc moom sur les 24 heures yéeg na depuis le départ yéeg na de 17,771,000% sur le maximum voilà sur une heure da ngay xool sur une heure yéeg na de 0,41% sur les 24 heures yéeg na de 9,56% sur 90 jours sur 90 jours daa wàcc de 20% sur un an wala sur une année dafa yéeg de 789,26%. Donc vous voyez ensuite boo paree suivi d'ensemble voilà daa aussi boo wàccee am na toutes les informations capitalisation boursière volume sur les 24 heures offre maximale le plus haut le plus bas comme ni ñu ko waxee woon si li nga xamante ni mooy Solana donc di nga ko fekk fii voilà si CoinGecko di nga ko fekk fii y a aussi la communauté bi nga xamante ni dañuy tourner aux alentours de Solana di jox ay informations def ay analyses yeeg yooyu yëpp di nga ko mën a fekk fii. Il y a aussi les actualités qui tournent aux alentours de Solana et qui tournent aussi aux alentours de tout le monde des crypto-monnaies. Voilà, il y a aussi le marché. Donc, di nga am fii Solana fi marché yi nga xamante ni mën nga ko faa jëndee boo demee Binance di nga ko fa mën a jënd boo demee voilà di nga ko mën a jënd boo demee fi nga xamante ni mooy Bybit, Coinbase, Gate.io, 615 ACX, voilà, il y a Bitfinex, il y a KuCoin, il y a MEX, donc voilà. Boo demee portfolio, donc portfolio fii il faut nga ubbi compte pour mën a am ay crypto-monnaies yoo xam ne da leen suivre donc yooyu ñoom ñooy affiché fii donc y a aussi historique des données donc tous les données relatives ak crypto-monnaie bi nga xamante ni moom koy wër di nga ko fekk fii maanaam prix de départ ba muy doog génn ñaata la jar bu ñu xoolee Solana ñu ngi ko créé le 25 avril 2020 première prix mu ngi jar $0,6305 $0,6 $1 mu jar 600 actuellement xam nga 500 léegi dalay leen ci 0,6 ay 300 la jar 400
ay 300 ay 300 ay 250 yooyu noonu lay jar maanaam ba muy doog génn benn Solana mu ngi doon jar 250 francs CFA 250 francs CFA actuellement nañu xool carrément ba mu Solana c'est en 2020 bañ ko créé mu ngi nii le 25 avril 2020 donc nañ dem ñu xool voilà mu yéeg di yéeg nànk-nànk di yéeg nànk-nànk di yéeg nànk voilà di yéeg gisoo fii yéeg na bañ ak ci le 24 septembre 2021 à une année jóge na 0,6 dollar dem ba 149 dollars benn Solana ñu gën a dem voilà le 18 novembre 2021 la si la atteindre li nga xamante ni mooy ATH donc mooy le plus haut niveau bi nga xamante ni atteindre na ko prix bi donc moom mu ngi atteindre loolu à le 18 novembre 2021 mu jóge nga au départ da nga ko jaay 0,6 dollars ba mu atteindre ATH am teg àgg na ba 218 dollars 218 dollars boo ko doon xool ay 150 160 170 mille ay affaire yooyu la jar imagine loo xam da nga ko jëndee sax da nga ko jëndee 250 francs CFA jaay ko 100 mille rek nga xool boo si amoon 10 tey ñaata ngay am si bénéfice boo jëndee 250 francs jaay ko 100 mille voilà moo tax le plus souvent nit ñi di am si xaalis crypto-monnaie amin bu gaaw gars yi naan non kii daa formation la kii nangam sangam fekk na au fait du loolu ñoom dañoo am information boo xam ne yéen amoo leen ko wala boog amoo ngeen information mais africain wala sénégalais dañoo bëgg ay affaire de critiquer ci affaire de kii arnaqueur la kii nangam fekk na dafa am information bi rek jën toog am na benn sénégalais bu nekk sur les réseaux sociaux moom yàgg na ko wax nee na Solana moo ko may xaalis parce que moom dafa bëgg Solana moom foo ko fekk si wax Solana lay wax donc kooku li tax Solana teg ko foofu ba à chaque fois muy wax ci Solana xam na ko parce que loo jëndee 250 wala sax 1000 francs nga jëndee ko 1000 francs jaay ko 100 000 nga ne boo amoon 110 bitcoin wala 100 rek 100 Solana kon actuellement nekk nga millionnaire bu yàgg ñu wax kon ñu ngi wax leneen ci yow voilà donc tu auras toutes les informations par rapport ak loolu donc boo génnee fii portfolio mooy sànq expliqué woon naa leen ko donc ma leen fàttali aussi ne CoinMarketCap dafa nekk loo xamante ni gars yi bañ ko créé ba mu dem ba am doole Binance da koo jënd mooy société bi naan Binance da koo jënd moo tax ñu bari ba ko Binance jëlee ñu bari dañuy tiit naan est-ce que Binance du changer li nga xamante ni mooy les données ak tout ça là ba ñu bari bu ñu def seen vérification duñ jaar fi nga xamante ni mooy CoinMarketCap mais je vous dis que peu c'est pas mais mën nañ ko changer mais aussi mën ngeen def comparaison yi ak CoinGecko wala ak yeneen sites yi nga xamante ni ñoom it dañuy liggéey ci la même chose que CoinMarketCap donc mënuñoo changer loo xamante ni kenn du ko xam donc voilà donc mën ngaa jël sa portefeuille benn portefeuille crypto-monnaie nga connecté ko ak li nga xamante ni mooy CoinMarketCap pour mën a def say vérification ak yooyu gën a mën a yomb nga da nga synchroniser ñaari mën nga ajouter aussi les transactions au niveau manuel mën nga aussi relier sa compte banque ak li nga xam sa compte Binance ak li nga xamante ni mooy CoinMarketCap pour aussi vérification yi wala jënd beeg jaay bi gën a mën a yomb donc voilà donc moo tax Binance ba nga koy jëndee directement loolu la njëkk a ajouté muy li nga xamante ni mooy ni ngay lié sa compte Binance ak li nga xamante ni mooy CoinMarketCap beneen bi stop mooy li ñu naan la communauté bi nga xamante ni aussi dañuy yëngu ci tout ce qui est les crypto-monnaies et tout ça donc voilà boo demee par classement da ngay gis li nga xamante ni moo tourné autour des crypto-monnaies nga xool toutes les informations les plus récents li nga xam ne moom la ñu mujjee publier dañ ko fekk fii donc voilà y a beaucoup d'informations par rapport ak Solana par rapport ak voilà tous les crypto-monnaies donc voilà je vous laisse faire vérifier yenn détails yi mais je crois que ni on a fait le tour donc de CoinMarketCap donc voilà ma leen fàttali aussi bu nekkee da ngeen doog a dal chaîne bi ma leen fàttali ne fii waxtaanee leen loo xamante ni jëmal ci crypto-monnaie ak le monde ak li nga xamante ni mooy la blockchain ak tout ce qui est aux alentours de l'entrepreneuriat des business en ligne et tous ces domaines là dañ leen ci wax jox leen ko ba mën koo xam te li ñuy def lépp olof lañ koy wax dañ ci dugal benn langue bu olof donc voilà ma leen fàttali ne aussi n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification ngeen jàpp ci partager vidéo yi ndax communauté bi gën a mën a yokk ñu gën a mën a partager suñu expérience bi nga xam te ni xam nañ ko ci crypto-monnaie parce que y a beaucoup de gens yoo xam ñu ngi dugg ci monde crypto-monnaie te xamaguñ ci lu bari donc ñun on fait tout ça là gratuit donc li ngeen mën a jàppalee mooy abonné partager vidéo yi ba ñëpp jot si communauté bi gën a mën a yaatu ñu gën a mën a sawar ci liggéey bi parce que xaw naa mettre un tout petit peu laissez-moi un commentaire, aimez la vidéo, partagez aussi la vidéo. Donc ça serait génial. Donc ngeen participer ci loolu noonu ñun dañuy jox toutes les informations mais yéen ni ngeen ñu ko mën a dellooyee mooy ngeen ko yokk abonnement yi gën a partager aussi vidéo yi.
Vraiment très merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñu gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.